الذي من أمري قد بقيا بالسور والخدمة إنسان بيا يا ابن الذي من أمري قد بقيا بالسور والخدمة إنسان بيا يا وخلي سلمي عن السياح وأرتني بمدي البشار Seexul Xadiim tey ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal jullit yi ginnaaw loolu mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali jaamu yàlla ak liggéey ak moytu yàqu li tax liggéey ba ànd ak jaamu yàlla gën moo di sa xol day rafet sunu boroom waxtu wu ne ku am nagar gu wér itam mën nay wàkkirlu tey jaamu yàlla وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني sunu borom buur bu màgg la buur bu tedd la ku ko jublu mu jublu la daa nañ ko saxal a jublu ci alquran ak waxi sëriñ bi képp ku lu jëm ci lu gërëm loo sunu borom saa su demee ba am lu ko naqari mu ko jàmm kenn dañuy tuub tey wax lu baax baa ñu noppi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku gëm yàlla gëm bis pénc deel wax aw yiw wala nga noppi ba tey nee na bokk na ci liy rafetal lislaam nit ki mu bàyyi lépp lu ko amul njariñ mi husni islaami man tarkahu maa laa ya'nihi te sëriñ bi daan na wax ne ku sax ci ndigal yi mooy ki taqoo man ku ci saxul taqoo wutam man doonte dama jege dañuy moytu topp xel tey topp ndigal fi mu ne dañoo toll ci jamono joo xam ne ku tënkuwu ci sunna ak alquran bu wér na nga réer réer goo xam ne kenn du la mën a génne te koo xam ne topp ndigal yi yàlla yi génn mënu ko dugal aljana ndax ndigal yi ñooy yooni jëm aljana tax yi ba man araada an yanqudama abramahu man lay fu moo lam yuddama dañuy tee suñu gis na xool daa bari ci sababoo am na ko wax ne bët boo ko dee yebal fu ko neex jëm dana am bis mu sonal la lool ndax dangay xool loo xam ne doo ko mën a muñ te doo ko mën a am kon nañuy dimbali bu baax te wattu suñuy bët ndax mboolem xalaat yi ci bët lay jaaree yàlla nañu yàlla dimbali yërëm ñu muccal ñu yàlla nañu bari xéewal ak jàmm dañu defal ñu taalibi Serigne Touba dañu am ngërëmal Serigne Touba wassalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Serigne Touba الذي من أمري قد بقيا بالسور والخدمة إنسان بيا يا ابن الذي من أمري قد بقيا بالسور والخدمة إنسان بيا يا وخلي سلمي عن السياح